a jàng mooy nit lu mu sonnul du ko respecté nit lu mu dajul daj ci coono yàlla xam ne ni du ko respecté man de suivre naa ay événements yi fi xew 2021 2024 ñi jege woon Ousmane Sonko taxawoon mu jaral leen dee gis naa leen ci terrain bi gisoon nañ leen de gisoon nañ leen Ousmane Sonko bu waree quitter Cité Keur Gorgui dem tribunal ña doon topp ci trajectoire bi man de peut-être mu am mën naa juum mën na nekk ci convoi mais Ousmane Sonko bu génnee man mosuma fa gis Bassirou Diomaye Faye mosuma ko fa gis. amul benn vidéo bu ko wane. amul benn vidéo mosuma ko fa gis ma jotaat ci beneen xibaar bi ñu gars yi bi ñu leen tëjee kaso jàpp ñi nga xam ne ni jàpp na ni ñoo gën a influent ci quartier yi tëj leen gars yi benn moyen de lutte lañ amoon muy grève de la faim pour se faire entendre moom moo doon wër ci gars yi naa leen bàyyi leen grève de la faim bi finalement kooku bu amee tey seen attitude ignorer complètement li ay nit xeex naan Sénégal xam leen ni Sénégal tàmbaliwul 2024 la ma ciy jàngee mooy nit lu mu sonnul du ko respecté Ousmane Sonko ëllëg mën na tànnaat kenn xamul te bu ma nee tànnaat ay élection locale dina ñëw ay yeneen ak yeneen dina ñëw na tànn ñi nga xamante ni nii mbir mi jaral na leen dee parce que nit ki lu mu sonnul yàlla xam ne lu ko respecté Ramatulaay bu xëyee tey bàyyi njabootam xëy di wut lu mu liggéey buñ ko fayee weer dina xam ne lii sama ñàkk la kenn saraxuma ko maa ko mérité da koy fonk xaalis ba du ko jël di ko pasar pasare wala du ko yóbbu ci soirée Ibra Naajo parce que dafay xam ne lii du ko liggéey mu lew ko doom bu koy dugal fu leer la koy dugal parce que lan dajee sonn pouvoir noonu la mel ñi koy gën a ñàkkal solo mooy ñi nga xam ne dajuñ ci dara bé bu ñu la waxee rek nga ne maa doon structuré démb dama seetaan benn responsable Pastef Ousmane Sow mu koy wax ñoom ñëpp ku leen dénkoon ñu structuré ñoom ñëpp mën nañ structuré ki gën a ndaw ci parti Pastef boo ko newoon demal nga structurel ma les cellules parti bi cotisé na dajale na ñaata millions militants yi ñoo ko dajale kaa ñu daggal la billet avion nga dem France dem Italie dem Espagne nga structuré les cellules militant bi gën a ndaw Pastef boo ko dénkoon mu defal la ko ci anam gi gën nag donc moom laay wax nañuy fal ñi nga xam ni mbir ma daj nañ ci li mburu dajul ci taal parce que bu ñu falee ñoo xam ni mbir ma sonnuñ ci résultat des comptes lii rek lay joxe malheureusement. jërëjëf bu dee am na solo.